bu ñëwee dina xam ni man la fi fekk. Liss maa ko mën maa ko ëpp doole. na taxaw dëggal boppam rek. Liss Ndiago bu lay dóor ba nga nelaw ci instant. voilà Ada wuyul Ada wuyul yéen ñaar la nekk supporter yi génn. waaw dégg naa lu mu wax. jàmbaar le 19 maa ko fa am déggoo ma xanaa. le 19 maa ko fa am bu soobee yàlla. bu nekkee benn bis la jour boobu yàlla naa ñibbi fu ma jëm. déggoo ma ne le 19 maa ko fa am bu soobee yàlla. le 19 le 19 maa ko fa am. le 19 maa ko fa am. sant bu baax ak laay borom pro énergie. le 19 gis nga bu mu la jàppee. maa ngi woo si combat bi di woo Liss di woo Seba Ndiaye di woo Rax Liss di woo waa Ndiago Diamaguène Liss waa Jaxaaw 2 di woo Moustapha Wade borom Cago di woo sama staff bi yëpp. na ñëw ci combat ba pare waaye na ñëw ci combat bi wuyul sa adversaire ngeen ñaar ngeen def seen signature. sa adversaire nee na le 19 moo ko fa am arbitre bu sifflé moo la fi bàyyi mi ngi ne wuy ko. Modou Mbaye. waaw Liss. voilà. loolu fii la yem ak ci taawun bi nii booy mi wër ko mu koy wax. arène nationale bu fa ñëwee inshallah. waaw. bu arbitre sifflé ñetti boobu koñ yi yaa ngi koy dégg yaa ngi ñetti boobu koñ yi nii. wuyul. lu ma neex ngay def fu ma neex ngay jaar. ñii ndeysaan ñii maanaam seen xër si yow la ñuy wax nii ak seen yi wax ju bëri. jàmbaar maa la la ñuy yem. jàmbaar maa la mën dellu ba ngay wax dama la Sénégalais yi dañoo réer mbir ba fu ma jugee moo tax doy booy la da ngay doo laa mujjee bërël kooku moo la mën aller retour Diamaguène ku doon ki ngeen yaakaar kooku doon bërël kooku di daaw bu mu la jàppee da nga xam ne maa la mën aller et retour ak déglu père yow man lii dama saf bi nga yow tey ngay mujj tudd waa Diamaguène si làmb yow tey ngay mujj tudd waa Diamaguène si làmb. booy làmb ji nii amul luy sedd. dellu ma bu ma ba ngay wax balaa déglu su may wax damay déglu. yàlla ñu arrêté làmb le 19 ci sedd. yow bu mbarki amul luy sedd déggoo lu ma la wax. si biir géew bi man ak yow mun naa la bàyyi. si biir nga géew jàpp sama ngemb ba dëgër géej dafa sori. yaa ngi dégg. bëggoon naa arrêté arbitre doo koy sifflé combat bi. avant tout damay woo benn nit ci man muy ñaaxarañ loo. ñaaxarañ loo maa lay woo si combat bi sa combat la. kii man damay kontaagal ay 130 kilos barki alxuraan 124 kilos. kii mun naa ko bàyyi mu jàpp ma ba dëgër barki alxuraan ma foo ko par doxaadaan. loolu deuxième la. Liss. ki nga yéen ñooñu di wax du man ak yéen man ak moom la waaye dama bëgg. kaay bu dee da ngeen ni mbayaar da ngeen ni carte xaalis. Liss man mbayaar laa carte katu xaalis laa waxuma laa samay supporter ñëwaguñu. ngeen teg man ak yéen ñu carte xaalis. waaw taxaw. Aline Gueye bàyyi leen rek signature la. da ngeen di carte signature la bàyyi leen ñu def seen signature. man ak yéen ñu mbayaar man carte kat laa yéen defoo leen. kaay Liss kaay yàq kii la. merci. Lamine c'est Adja. Liss taxawal ni yéen ñaar la waaw. Sénégal yëpp may seetaan jël bu yomb laa koy daan. Liss mi jël bu yomb nga koy daan. dama waat bàyyi naa waat dafa tere waat si lam mais jël bu yomb laa koy daan. Liss wuyul jël bu yomb laa koy daan. Liss wuyul. Modou Lamine. waaw benn la rek. dama koy ñaan rek man tey ñëw ma pour di wax di ko jox wala muy wax di ma delloo. waaw. dama koy ñaan parce que dafa wax ci sénégalais ñëpp di dégg. man xale laa te nee naa ko bii du yooyu maanaam na taxaw laa lay ñaan nga taxaw rek dëgg sa bopp. jël bu waxu bër na man soxla ma loolu. jël bu yomb laa lay daan. promettre ma benn affaire lu tubaab bi naan promettre. waaye léegi man gëmloo ma man ñaanal maanaam ba xam di nga taxaw loolu laa lay ñaan. di nga taxaw booy. dama lay laaj ba xam di nga taxaw. waxu ma la waxu jël maa yow yegguñu foofu di nga taxaw laa lay laaj. wala nag maanaam lu ñuy naan ñaan bu nangoo sootal borom. caabi ak kànnaar ñoo mën a ànd nee na dina taxaw. kon amatul wax jël bu yomb laa koy daan. Liss Ndiago. Ada Fass. waaw maa ngi woo sama mbokku jaago yi. Liss. dina wax na nji ma ci na njàkku. a bëgg na njàkku di nga Liss kay taxaw nii. voilà na juraan njëriñ ja rek na ñaari njëriñ ja. waaw. Liss. barki alxuraan du taxawee du yàgg bilaay. Liss Ndiago. Liss kay taxaw nii Liss. cey bi combat xuree si sa drapeau bi dootul am ci soiru lamb cey Albourakh
cey Liss Ndiago cey Ada Fass cey Lamine loo wax cey Albourakh waaw waaw vous êtes sur la 2STV mbokk yi cey lii cey lamb cey drapeau Khoureyssi Thiam du yomb de jili la bu no ba tojal demal mani ba xeñ ko Ada Fass daa mandi sama waajaa ngi noonu daam divulgué Karajo ashhadu an la ilaha illallah lay dundee jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba waaw man Ndiago Baye Fall la maa ngi sant Yeesu Christ maa ngi sant Yeesu Christ di sant Serigne Fallou bu baax a baax Serigne Fallou Liss Ndiago Ada Fass Bousso Liss Ndiago Ada Fass merci Momo merci Fass Liss Ndiago Ada Fass manala ñoo leen di seetaan Liss bu Ndiago tag ñangi bu ñu nekkee 5 personnes xajuñu ci personne Liss kaay fii dama bëgg yéen ñaar ngeen lamb déglu moo ñu boole man ak yow sa vie privée man du ma ci dugg lamb lañ sekk man si lamb laay wax ak yow yéen ñaar ay bu weesoo champion lamb. ngeen yoo xam ne Liss waaw wuy leen bu ma la xamaloon àdduna àll ci biir waaw yéen du ma ñaar la yéen ko a far waxal. wuy ma Liss waaw wuy Ndiago. ma parce que loolu taxul ñu Liss. feeñ lamb Liss. moo tax ñu feeñ wuy ma fii nañu yem si lamb waa kaay ñu waxtaan si lamb parlons sport sa kaay vie privée yow la yaa xam dëgg la kaay waaw wuy ma Sénégal ñoo leen di seetaan àddina ñoo leen di déglu ay borom xam-xamu làmb lañu dafa am lu ñu bëgg a waxtaan ak yéen Lamine Seck pour géwél Fadam Liss Ndiago ak Ada ñu ngi leen di déglu bismillah Liss Ndiago maa ngi lay nuyu man pour géwél waaw buur maa ngi lay fay tey Ada ñu déglu tuuti rek expert yi ci lamb li ñuy seetlu ci yow mooy chaque combat Liss Ndiago day jël poids boo xam ni waaw waa lamb dañ jàpp ni jaaduwul waaw est-ce que jàpp nga ni que poids bi nga am war na mën a bëre ak athlète bu mel ne Ada Fass c'est la première fois ñu koy wax wala non yàgg nañ ko waaw wax falaa mun a yem quoi poids bi arrangé na la c'est la première fois ñu koy wax si lamb si man wala ah kay Ah. déedéet c'est pas la première fois waaw kon jeex na ñu doon wax ñooy waxaat rek ñu doon def ñu defaat quoi ah Ada Fass bi mu jugee dëgmal objectif am mooy daje ak Siteu buur boo paree du ma la bàyyi nga avancé si yaa ngi dégg dama la wax benn affaire waaw yi nga booy yii nii di lappi waaw ku si jaar si man si ngay mujjee wax ay waxu waa jàmm gën mais moom objectif am ba muy wax jàmm gën Waaw. waa jàmm gën dañ maa làkkoon si rukku bi bi muy wax hé ñii